naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci sunu revue de presse teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yu gonjox mox li xew ci réew askanu sunu gaal yëgle kaay gi ne tuuma leen nëbb leen déglul yëgle kaay gi naan man mbir mu yéeme te doy waar de moo xew benn waay boo xamante ne mi ngi wóo ci turu sëriñ ay waay sëriñub daara ay waay jëf ji mu def ñaaw na yëgle kaay gi naan man lii kay ñaaw na ba àgg ci lool moom tëdde ñaari taalibe leen ko jiiñ ni moom la def ñaari xale yu góor yëgle kaay gi naan man ñu ngoy ko nag daal di koo jàppe li nga xamante ne moo di acte contre nature pédophilie nag yëgle kaay gi ne xuma kan waaye moom day fukki atu kaso lañ ko tëj moo kii li ko xiir ci lii maa xam jëf te doo xalaat rek yóbbee nit lu ne mu jig jamono la waa nit ñi dañuy rek dañuy mel ni bàyyi ma di def jëf joo xamante ne bu nuppee la ñuy soog a xam nu mu toll laa ku bër mbir mi yéeme na doy na waar kay ëpp na tool la sigle kay naan man moo taxit fukki atu kaso ko fekk ci mbir mi le keneen ku kaso nar a fekk ci jëf ji mu def kooku ab maire la léegi ko yëgle kay naan man maire bi ci jëmi boppam li mu def ay yéeme te doy waar ku du daal la jël tàngal ba mu xonq coy mu jël teg ko ci awraw doomam bu jigéen boo xamante ni yëgle kaay gi ne 8 ans la am massa ma ne ko gaañ na ko kay yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy maire bi ci jëmi boppam la mu xamle doon foo wii nga xamante ni moo di fowum awra ak sama beneen doom boo xamante ni 5 ans la am lii tax ma def ko jëf ju ne mel lu ci am ba des daal moom jëf ja métti na yëgle kaay gi ne tàngal kudd ga ma mu tàng rek mu teg ko ca ay waay moo ndax li xale bi def jar na lii maa xam ay waay xam nga ni jaru ko ñu dem wax ca immeuble ba nga xamante ni moo nërmeelu woon ca Touba ni këpp laa la wax boobule immeuble yëgle kaay gi ne ubbi nañ ci aw l'enquête justice maa la ko wax faw nu xam ana jëf ji lu ko waral ndax dafa am ci ñàkk seen bakkan dëgg la fukki nit ak benn dëgg la yëgle kaay gi ne faw dëgg gi leer nu xam lu waral immeuble mi ne gëj ak ci suuf mbaa fàttewu leen ni tey ji mooy bis bi nga xamante ne moo di bisub dialogue bi lay yëgle kaay gi naan man président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene janoog waa réew mi waxtaan wi lee li ko tax a jóg du leen lu dul nag réew mu askan sunu gaal jëm ca kanam njëriñ am fi yëgle kaay gi ne cëy bi la dialogue bu ñii ne dañuy dem ña ca des ni duñu dem loolu neexul de am ñoo xamante ne dañoo jóg ne dañuy amal li nga xamante ne moo di aw contre dialogue maa la wax lii Bougane Gueye Dany Barthélémy Dias ñoom ne dañuy amal seen dialogue bopp les ko yëgle kaay naan li ma la mën a xamal mooy Barthélémy Dias Bougane Gueye Dany ak ñañu àndal xëpp nañu suuf ci cere dialogue bi le ñoom neen dañuy amal seen dialogue bopp bu dee ca wetu ko APR ga yëgle kaay gi ne am ci ay ministre waa ak ay alliés yoo xamante ni moom APR Macky Sall waa yoo xamante ni ñoom dañoo fas yéene teew ca dialogue ba ñaar ci ay ancien ministre de l'intérieur am teew nañu fas yéene nañoo teew ca dialogue ba yëgle kaay gi naan man ku ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo ñoom ñëpp ne dañuy bokk ca dialogue yée bu loolu weesoo ndax xam nga ni réew mi askan sunu gaal gi lee mooy ñetteel réew bi nga xamante ni moo gën a seer lu muy fay courant ci àdduna bi le lii nañ ci wax de Ousmane Sonko ne jaaduwul nag réew moo xamante ni mi ngi mel ni askan sunu gaal gi lee ak ni mu ñàkkee di fay lu cher ci courant nañ ci wax waay réew mi ak koomam wurta bokk ci réew yi ëpp lu muy fay courant waay des na ko xoolaat premier ministre ne faaw na sarfaañu ko laa wax jàllar bi ko xool mbir mi lëj mbët ko andi ci ay solution moo gën a wóor jàpp gi ni jàppee yëglekaay gi ne ci lu jëm ci wàllum fond covid gi lee Ousmane Sonko yëkkati na ca kàddu ne bu kenn dañoo singili gauche mbaa droite Samba mbaa Demba Paate mbaa Omar amul kenn kun ci singili ay nit lañ ñoo xamante ni ñu nu dénkoon alali réew mi la c'est normal ñu woo leen saytu xool ana naka la ñu doxale ak alali réew ma ku ci lekk fay ku mënta fay tëdd Mansour Faye ndax daa fay yëglekaay gi ne lu ci am ba des daal moom lamp ba muy tëdde ma ngi koy fayee fa kaso ba ubbi yéene kaay Ousmane Sonko naan ñun bis bu nu paree dinañ jaar fii képp ku nu dénk alali réew mi boo pare di nga rendre compte looloo gën a wóor booy bi nga xamante ni moom la ñëpp jógoon ci réew mi askanu sunu gaal naan justice pour Fallou Fall yëglekaay gi ne ni ki tey ji lee dañu fas yéene àtte ay mbiram Fallou Fall mi nga xamante ni moom la tantam ji ñoon viol ba nu denc ko ci kaso bi Sénégal ñëpp jóg naan Fallou Fall ko ñoom ak ñëpp tey jii lañu ko fas yéene àtte moom Fallou Fall kay ni ki tey ji mbiram dina leer moo ndax day dellu ca kaso ba am day ñibbi ca këram lu ci am ba des lépp dina leer naññ li leer ba leer mooy Sadio Mané match amical yi nga xamante ni moom la ñu am ni que juin gi ñu jëm moom nee du ca bokk de football lu wut si wut de match yi nga xamante ni moom la ñu war a daje ak Soudan ak Angleterre yi la kaay gi naan man Sadio Mané ne du ñëw ay waay am ñu jóg taxaw naan waa Sadio Mané mbaadu critique yi nga xamante ni moom lañ ko doon critiquer ci ñaari match yi ñu génn moo tax moo ne ba mu demee ca Al Nassr de wane waat na boppam ni moom ci jëmi boppam ba nëgëni la mu mënoon ma nga ak moom Sadio Mané ci dëgg équipe bi te woon na la ba nëgëni lu ma la mën a xamal daal mooy ngeen jàppee ne critique yi la rek jum ngeen Bakary Cissé yëkkati ay kàddu naan du critique yi de Sadio Mané mii ay critique jaaxalu ko critique yi taxul de te sax daa bokk ci joueurs yi nga xamante ne moom la ñu gën a bëgg ci réew mi askanu sunu gaal mën naa am day dem Màkka lii tax du ñëw ñaancoo réew mi yitte woon nañ la yëgle kaay gi naan man Papa Thiaw lam ca xamal lay fësal ko ca mooy man daal li am ba des mooy coach la waaw coach ma benn joueur kese équipe bu lëmm laay coaché maanaam bu ñëwee nu football bu ñëwut nu football réew mi quotidien borom équilibre notre credo sport plus naan man Papa Thiaw yëkkati ay kàddu naan lii nag décision personnelle am la lu mu
décider boppam la kenn mënu ci dara nan ko baak décision moom Sadio Mané mile en tout cas daal équipe bi moom dinañ football ñaari match yi nag li ko tax a jóg mooy nattaat sunu bopp essayer corriger réparer lii la Papa Thiaw xamle ndax xam ngeen ne tabaski gi li ci des bareetul déedéet ñi mën a dimbalee nan dimbalee fi mu ne nii waxtu wi ñu toll nii tembe borom kër yaa ngi dóor seen bopp fu nekk laa la wax ngir am xaram tabaski def loo man wax loo man boo tëddee nelaw ba yandoor xërëndër la ko wax sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall de Mer jaageen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal waaw di leen jox seen wàcc waaye dellu itam di leen kontaane di wax ni doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la ba tax na saa su ngeen ñuy teewlu rek dañuy am mbégte ak contentement ànd ak yéen li nga xamante ne moo di gilee revue de presse macha allah waaw bég nañ ci yéen ñëpp macha allah bég nañ ci yéen ñëpp macha allah Omar Dramé sama xarit maa ngi koy nuyu bu baax a baax tey moom mention spéciale waaw Omar Dramé ma ne ko Omar Dramé tey moom mention spéciale ok nuyu la ba nuppi tatagal la jox la sa wàccu waay Omar Dramé noo def mbaa am nga jàmm alhamdulilah sëñ Omar Dramé waaw sëriñ Abdou Salam Sarr borom Tektal ak jàmm bégee bu baax a baax itam ki nga xamante ni également mooy sëñ bi naam ñang maa ngi lay bégee waaw di bégee staffu Tektal ak jàmm bi yëpp waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégee di leen siyaar di leen jox seen wàccu waay waaw kay waaw moom daal def te yàlla tax rek am solo te wax dëgg yàlla ci laa gis staff bi di ci dox kon nag faaw nu koy wax ok jaajëfal bu baax a baax toute la famille de l'imam imam Ratib sama xarit maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bëggee di ko jox wàccu waayam waaw di ko kontaane di kontaan ci toute la famille waaw di bëgg ci képp ku ñuy bàyyi xel nag képp ku ñuy bàyyi xel ku ne rek ñu ngi lay bëggee di la kontaane di la jox sa wàccu waay waaw ca Jaxate ca Pirum Ndëri waa Gosaas waa Sédhiou Matam ba ci Kicoor Kolda Tamba Dakaaru Njaay Jal Jóob ba Casamance fépp fu waay nekk di ñu déglu rek waaw di ñu tiitaroo ak dina safoo paya borom dici ci loo ne maa ngi lay nuyu ok di nuyu ante beey sama xarit waaw ñëpp rek ñëpp maanaam man daal ñëpp lay bigee moom tarkal la ñëppay gis seen bopp ci revue de presse bi waaw kay ba ci ñiy jaay jën maa ngi leen di bégee ñiy jaay soble maa ngi leen di bégee Mamour Fall day jaay soble maire borom jaxaw siin Mamour Fall day jaay soble maa la wax lii soble lay jaay de soble ak pomme de terre am na ko ku ci bëgg rek dawal seetu ko ok gars yi kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm xalaas maa waare bi day dugg nag waaw numéro bi 78 la 453 48 86 ku ci am xalaas maa waar mën nga ñu ko jox ñu traité la ko jàllaleel la ko jërë ngeen jëf 78 453 48 86 macha allah ayca loolu mooy numéro professionnel bi numéro commercial bi ayca ñu jox leen dig daje gaañ ba suba ak jàmm wala lu ngeen gis xalaas maa waaru bi ko acca ko nan ca dem vite fait ndeysaan mbokk yi kenn ci koo xamante ni dafa bokk ci ñi faatu ci li xew foofee ca Touba ca bâtiment ba waaw building ba ni mbëpp ci suuf waaw am ku ci faatu yaayam yëkkati ci ay kàddu ak ay jigéen ñaarem ñu teewlu ngeen di fay naka la Samb laa tudd Aji Samb lan nga ci Mouhamed mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo gannaaw tiis bi nga xam ne moo xewoon fële ca Touba ni ki barke démb. waaw sama doom la mooy sama taabu góor waaw. gannaaw ba ñu la ko jaalee di la ma saw waaye aussi di bokk ak yow tiis bi nga xam ne moo fi daal di am yan seede rek nga mën a joxe tey ci sa doom ji nga xam ne moom moo fi daal di jóge Mouhamed. waaw sama doom ji de bu ñu demee ci def bi la mu am lu ma naqari. Massa dafa daal di metti ndax tey taawam la tàggu ko ngir dem liggéeyi am jom lool nag tax ko mu jóge Dakar dem ba Touba di fa daan dooleem ndok bi ñëw dal ci kawam kon ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax di ko mosaw waaye aussi tey di bokk ak moom tiis bi nga xam ne moo dal ci kawam ñaanal ko yàlla may ko xolu muñ aussi parce que neexul ci waajur bu nekk yaa ngi xaar sa doom mu liggéeyi ñëw teral la waaye tey nag yàlla bu soxla ak jàmm mooy daal di ñàkk Massa yaay booy. waaw tey la may doo def lu ma naqari daa demoon liggéey rek di daan doolem
bëggul lu ma naqari pour teral ma rek far yàlla dogal lii dal ko. xale bu yaru, xale bu baax, xale bu am sutura, xale bu bëggul lu ma naqari. xanaa tey bi mu demee laa am ci moom lu ma naqari. di ko ñaanal yàlla rek yàlla na ko yàlla yërëm. yàlla na xippee àjjana. waaw. ñaata at la am. am na 17 ans. waaw. dafa demoon Touba ngir liggéey ci immeuble bi wala dafa demoon rek. dafa demoon Touba doon liggéey. waaw am li ko na am sànc bu muy liggéeyee foofu. dañuy liggéey foofu boo pare. dañu yóbbuwaat leen ci beneen sànc bi mi ko rey tey jii. waaw. léegi nag bi mu demee plombier la fa doon liggéey. waaw. yàlla ndogal nag tiis bi dal ci kawam. waaw. kañ nga mujjee dégg sa doom. barki démb. waaw. waaw ci bis boobu la ay midi la fi woote. ni ma damaa bëgg a ñëw ci sama fekk papaam la doon takk jabar ak papaam damaa bëgg a ñëw ci takk bi. ma ne ko yow tooga ñii defuñu dara. mu ne ma yow da ngay dagg xol. ma ne ko yow soo tukki woon nag nooy def. mu ne ma tukki ak fii bokkul. fii soo jege na. ma ne ko yow léegi nga ñibbisi tabaski bi ñëw na ba pare. bu si yàlla àndee léegi nga ñëw. après loolu rek lañ jot a wax. waaw. naka nga yëgee ne immeuble boobu nga xam ne moo daal di daanu ca Touba sa taaw ci la daal di bokk. waaw papaam la fa demoon ci takku rakkam bi mu demee foofu lañ ko woowee wax ko naqar bi léegi bi mu ñëwee ma ne ko yéen de foofu jëlee ñu fa jàmm xanaa dañ leen a dàq di ko tooñ. mu ne ma takk nañ ba pare da léegi may gis ñuy di ko génn ma topp ko fee ni ko yow bu fekkee jàmm xewul wax ko yéen ñi ngeen ñëwee nii du jàmm. mu ne ma ma xam ne sama doom lañ wax ni moo gaañu. ma ne ko lu ko daloon mu ne yàlla. waaw loolu laa ci am. tey yan jikko wala yan qualité ñoo la gën a marqué tey ci sa doom ji nga xam ne moom moo fi daal di bàyyi ko. jikko yëpp yu baax. taxul naanul. fréquenté wul ku bon. bëri kees respecté ñëpp. bëgg ñëpp. bëggul lu naqari kenn am kersa. loolu ma gën a marqué ci moom. ak dem bi mu dem ci dem bu metti bi mu dem moo ma metti waaye dara mettiwuma ci dem bi parce que sama dëkkandoo yi ma dëkkal ñëpp ma jooyal sama naqar bi moo tax dara naqariwu ma di ko ñaanal rek yàlla yërëm ko waaw yàlla yërëm ko. tey biñ la annoncé ci koo xam ne sa doom dégg nga ko midi nga toog rek ñu daal di ne sa doom daal di nay génn àdduna en tant que yaay lan nga yëg. xanaa am naqar rek ak sant yàlla tamit sant yàlla bu baax xam ne yàlla moo ma ko joxoon. di ñaan yàlla rek ñi ma dese yàlla bàyyi ma ak ñoom ma dund ba fekk seen njariñ waaw. bi nga gisee image yi aussi nga xam ne sa doom ji daal di nay souffrir ba daal di génn àdduna. am na ma naqari rek waaw joole nañ ma nag waaye am naa naqar waaw sama xol bi ma ne aw ma naqar waxuma dëgg waaye man maa nekk ni koo xamante mënu may jooy di yuuxu mënu may jooy di wax waaye naa jàpp li ma jàpp rek di ko ñaanal rek. yàlla yërëm ko waaw déedéet gisuma ko déedéet waaw gëj naa ko gis am na weer waaw nekkoon na ko xamante ni mu ngi doon waajal tabaski bi ngir teral la aussi ci lim doon liggéey. waaw mi dem mi ngi naan ma yow kay ñaaxam rek aji ndax bëgg naa chaque événement ma xotti la ak sam papa gindal la xar. ma ne ko yow sa papa rakkam ji ba mu amee liggéey ba tey moo ko jëndal xar yow koy xar wàcc na la mu ne waaye yow dama laa bëgg man maa la bëgg a jëndal xar rek waaw ma ne ko waaye yow da ngay jàngi métier rek amu ko dara mu ne ma ñaanal ma rek yàlla baax na waaw loolu lañ jot a wax waaw. jërëjëf yaay booy ñu ngi lay jaale bu baax a baax di la masaw waaye aussi tey di bokk ak yow tiis bi nga xamante ni moo dal ci sa kaw ñaanal la yàlla may la xolu muñ aussi. waaw ok jërë ngeen jëf ok merci. lay nuyu. oui soxna si ñoo ngi lay fay. tur bi naka la. man sëñ Modou laa tudd. sëñ Modou lan nga ci Mouhamed mi nga xam ne moo daal di ñàkk bakkanam ci immeuble bi nga xam ne moo daan fële ca Touba. waaw man rakk papam laa. waaw d'accord gannaaw ba ñu leen jaalee di leen masaw waaye aussi di bokk ak yéen tiis bi yan seede rek nga mën a joxe tey ci seen doom ji nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeeko. waaw merci beaucoup si jaale bi di rafetlu seen ñëw fii te xam ni Ameth doomu réew mi la ñun ñëpp ñoo ko bokk fii la juddoo si kër gi fii yàggul 2008 la ngénteem ba tey
fii la ma fekk maa ko yar quoi man maa nekkoon xaritam fii si kër gi boo bëggee dégg-dëgg benn xarit la amoon fii si kër gi muy man maa nekkoon complice am quoi lépp lu mu doon wax ak nit ki fii si kër gi rek man la koy waxal yaayam mu ngi nii duma bàyyi ma fenn papaam tamit moo noonu ak kër gi ñëpp dama daan xëy di liggéey su ma liggéeyee parfois damay wàcc ay minuit des fois ma wàcc ay 22h des fois ma wàcc ay 20h aw ma heure mais su ma daan liggéey ba ay côté 21h su ma gisul day yëkkati téléphone am woo ma su ko defee mu ne waaye Zeus fan nga nekk waaye doo wàcc man maa ngi nii wéet naa aw ma kenn ku ma waxal léegi dama naan ko maa ngi ñëw wala ma ne ko dama jaar fenn pour bañ mu inquiété wu si man c'est parce que moom su ma gisul du mën a nekk si jaamu si kër gi wala du mën a kaf wala dara du firee su ma gisee rek daf may song ñu bëree mu ne ma waaye gaan man moom yow dama laa faa quoi yaay sama star ndax yow heure bu ma la gisee rek sama xol day sedd su ma màggee yàlla naa mel ni yow su ko defee noonu ñu mbalagante waxtaan dugg si biir toog comme que man Barça la moom Real la ñuy waxtaan ci marché yi ñun ñaar ñoo doon seetaana doom marché yaay mu ngi nii doon bàyyi ma fen chaque jour mu doonoon sama complice nag. mu doonoon sa complice bi nga dee génne sa xarit boobu daal dinay génn àdduna lan nga yëg. waaw métti na trop ba fi métti yam mais nag nit day ñaan mais yàlla mooy dogal àdduna fu mu yam rek fa la war a yam waaw ñoo ngi nii gisatuñ suñu yaay waaw kon tey bu ñëwaatee tegaat ñu nattu bi tamit dañ koy muñ te xam ne indiwuñ fi suñu bopp yàlla mi ko jël moo ñu ko gën a bëgg. ndax boo gisee image bi nga xam ne moo xewoon Touba ci koo xamante ni lu mu doon waxtaane yow la koy waxtaane jóge woon fii aussi ngir daani dooleem boo seetaane image bi lan ngay yëg ci sa xol. image bi moo njëkk a yëg sama xol mooy jour bi muy dem Touba yàlla rek moo tax ma yow jour bi muy dem Touba fekk maa ngi soog a jóge Mbàkke muy dem bi muy dem sama tiset la sol sama yére ñu taxaw fii ci buntu kër gi man ak moom mu ne moo sëñ Modou heure moo fi ñëwee jël sa tiset wala mu jël sa dara man dama laa bëgg quoi dama laa fan barki Seydina Mohamed dama laa fan yow su ma màggee yàlla naa mel ni yow ma ne ko Ahmed mu ne ma ne ko yow sama fils nga sama gaañ nga sama xarit nga ma wax ak moom di ko tooñ naan ko soo demee na nga góorgóoru nga liggéey ndax dem bi ngay dem nii demal nga dem fa sa fulla ak sa fayda nga ñibbisi yow jàmbaar nga yow loo yor yaa ko moom avant demam boobu demam bi mu njëkk a dem bi mu ñëwee dama lay jox si misaal dara si Ahmed bi mu daan dem di liggéey fii si Dakar su demee patron bu ko joxee 1000 francs day dem ci sutura barki Mouhamed li ma lay wax ni dama ko seede man lu ma wax lu dul dëgg mu wecceeku ñaari téeméer day jox papaam téeméer jox yaayam téeméer moom du yor dara léegi si man lay ñëw si man dama Zeus reeraguma de barki Seydina Mohamed moom bu amee moom yaayam ak papaam lay jox mais ci man lay ñëw man ma jox ko. ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm xare ko ci àjjana gën a kaay mbokk ci kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf.